Rewmi 24 TV. xam nga luy problème bi ci libération bi nga xamante ne tey ci suba gis nañu ki nga xamante ne mooy Madiambal Diagne mu def post ci page Facebook am la mu xamle mooy tey jii kii di Ousmane Sonko dina génn ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye lu ñu xamle mooy tey jii Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom la ñu nar a njëkk a génnee moom Ousmane Sonko du génn tant que Bassirou Diomaye Faye génn moom Ousmane Sonko waaye ku ne xam na ne Bassirou Diomaye Faye du génn tant que Ousmane Sonko génn. kon la gars yi wax dëgg la Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mu mel ne kon jamono yi ñoom ñaar la ñu bëgg mooy ànd génnandoo ginnaaw bañ fa resté ngir rek ñu daal di libéré tous les détenus ba jamono yi prisonniers yi nga xam ne ñu nga woon ci prison bi yëpp libéré nañu leen kon fi mu toll nii libération bi ñuy xaar mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waaye ñoom ku ne xam na ne kenn du fa génn bàyyi sa morom Sonko nee na du génn bàyyi fa Diomaye nee na du génn bàyyi fa Sonko kon fi mu toll nii ñoom ñaar ñuy ànd génnandoo mu mel ne kon fi mu toll nii askan bi yëpp ñoom rek la ñuy xaar ngir ñu daal di mën a génn daal di rek résoudre seen caravane yi nga xamante ne jamono yi ñëpp ñu ngi leen di xaar ni ki tey jii kon tombé ak li nga xamante ne rek moom mooy mercredi 13 mars 2024 kon fi mu toll nii Ousmane Sonko moo fa bàyyi boppam.